الحمد لله الذي فضل بعض النبيين على بعض ورفع بعضهم على بعض درجات وجعل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضلهم كلا وكلية ومقامه فوق المقامات فهو بالنص والإجماع أفضل وأكمل المخلوقات والسيد ولد آدم ورحمة الخلق أتى أرباب النبوات والرسالات وعلى آله وصحبه وأمته خير أمة أعدت للناس بناس الشكر. الحمد لله الواحد الحق المبين المستبيح الأسماء والأوصاف بواحدته والمفني تجريته بأهديته الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية الظاهر الباطن بحكمته والصلاة والسلام على أفضل المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن القطب المكتوم مولانا شيخ أحمد التجاني رضي الله عنه القائل لا يسرق ولي ولا يسقى إلا من بحرنا ورضي الله عن خليفتهما مولانا صلى الله عليه وسلم شيخ الشيوخ والباب المفتوح لكل من يريد ولوج لحضرة القدسي ابن على عبد الله التجاري كالحي. بوكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ورحمة الله تعالى. نحن النبي صلى الله عليه وسلم من يعنى ومن بدأ كلامه بخير سلام فلا تجيبوا كيف قمنا فكماسة وحمتنا يقول بلين فتونت. kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bi gën a foor ci nuyu yi tamit asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi jiital ci nuyu boobu sëñ kilifa muy grand laay saa bu ñu ko gisee ci jotaay rek kontaan nañ ndax bëgg boo xam ne bëgg na koo lancé salaamaaleykum Ibrahima. ñu ko nuyoo ñu ngi nuyu ci kàrkat yi nga xam ne ñu nekk fii ci taabal bi waaye. di ci jiital Cheikh Mohamed Ndaw bi ma déggee ne du ñëw biñ ma ko waxee ca Dakaaru yaakaar naa ne su ma yëgee sax moo ko indi su ma yëgee bi ma ko commande waxee fële ca Dakar dama ne yëg-yëg bi ma xam ne dafa war a teew yëg-yëg boobu dem naa ne moo ko indi kon ñu ngi lay ñaanal yàlla bu def fan yu tamay wér barke Mawlana Seex Alaaji Ibrahima Ñas kenn ku nekk xam na ne fi nga nekk moomatoo sa bopp te kenn ku nekk dafay wax ne moo gën a yey ci yow waaye nag loolu lañ doon ñaan yàlla gën a barkeel ci barke Baye Niass yaakaar naa képp koo xam ne da ngaa dëkkoon Ndoukoumane am yoo xam ne fekk na fa doomu Ndoukoumane lu mu xam ci faydu bi rek wallahi fekk Mawlana si sama laaj Ibrahima Niass loolu wér na loolu diggante guy ak sanc gan ngoone xam nañ ci dara. ñu ngi ñaanal maam Nourou Dina yàlla yokk ay leeram waaye ñu ngi ñaanal Cheikh Abdoulaye Wilane mi nga xam ne fii daje xam dama kanam waxaan ko yàgg baax waaye xam na li tax ma daan wax yàgg baax suñ ko nuyoo ñu ngi nuyu suñ xarit suñ soppee borom jotaay bi nag moom lay mujjee ndax mooy Mohamed Faye waaye ñu ngi nuyu Abdel Karim moom suñ soppee la ñu ngi koy nuyu di nuyu mboolem si karkat yi nga xam ne moom Mohamed Ndaw de su ma duggee nag ci ligne bi damay problème parce que am na ñoo xam ne xamee wu leen waaye maa ngi dégg loom mu bàyyi maa ngi lay gis ci image yi ak moso bu ñuy toog mais ñu ngi kontaan bu baax tey lay doog a xam ne muqaddam nga ci sax Moussa Soxna ma nekk suñu soppi bu baax ku sellal ku bëgg a bàyyi gis buñ leen nuyoo ñu ngi nuyu ñi ci des nga xam ne xëy na lumière bi moo tax gisuma leen ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp. di nuyu ci sama wet muy imam Aliou Ndiaye nga xam ne moom it mu xanam la ci imam Assane Cissé mu tërbiyal ko boppam may ko lijaasa imut ci loolu baaw Mouhamadul Amin Baba di la yëkkati ci lijaasa jox ko jiitalaat ko ci jumaa ji nga xam ne moo nekk fii Ndiaye Ngor at mu jot Baba dana jógee Ndakaaru ñëw Ndiaye Ngor ko defal leen jotaay nekk suñ soppe loolu depuis bu may nekk Afrique du Sud maag moom la woon ba yàlla tey indi ko fii Sénégal su ko defee suma dee ñooy ñëpp sama waa kër yi moom tudd nañ leen kon ñu dugg ci guddi gi ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq